avant ngay dem aji fexeel, ndax aj bi incha allah loo ci bëgg mooy yàlla jéggal la say bàkkaar, yërëm la, dugal la aljanna, nangu ñaan yi fay ñaan. ñi aj ñëpp yàlla na yàlla nangu seen ñaan, nangu seen jaamu yàlla yi, musal leen ci bidaa ak lépp loo xamante ne day tax mooy seen aj bu baax, day tax mooy seen jaamu yàlla boobu yàqu. kon na nga bàyyi xel booy aj, macha allah soo yeggee foofu mooy ñi ngay fréquenté, ñan ngay nekkal ci néegi. naam, ndax am ñoo xamante ni moytul nekk ak koo xamante ni jëw la fa nekkee di wax ci ay nit, subhanallah, ndax ñu bari làmmiñ mooy tax ñu dem safara, tax seen jëf yu baax yëpp ñu perte ko. kon bul ànd ak koo xam ne day jëw, day wax ci nit ñi guddeeg bëccëg, wala koo xam ne da lay perte loo sa temps, koo xamante ni waxtu julli du la ci encouragé. soo ànd ak moom da ngay rate julli, boo ànd ak moom mbirum àdduna ngeen di kii, yaa ngi ci àdduna te yow foofu da nga fa dem ngir déconnecté wu, subhanallah. kon nañ ci bàyyi xel, na nga xam ni aj bi bu ko yàlla nangoo aljanna nga jëm, kon na la ko jaral. bul perte sa temps, bul perte lenn loo xam ne day tax doo am yërmande borom bi subhanahu wa taala.